أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret à wolof. ñoo ngi leen di waxte assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu santite yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi ndokkeel ak a jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel ak fun mën a ne. mbokk yi tey dañoo fas yéene dikk ak yéen ci benn secret ummu Muusa muy taslama sax samu, muy secret boo xam ne ku ko xam dëgg-dëgg lii di xaalis dina la yomb lool lool. beneen mi ku ko xam dëgg-dëgg lii di ay saaru ay rabag yi du la jege fenn. xanaa bala ñuy gën a sori rek dañ lay wax yow mi bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar, dañuy def seet à distance, dañuy def tamit listixaar à distance. boo ko bëggee mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28. incha allah rabbi foo man di nekk ci àdduna bi boo ñu contacter ci numéro bi rek incha allah rabbi des na la defal seet gu leer. yow mi nga xam ne da ngay gan ci pass bi di doog a topp suñuy vidéo, ñu ngi lay ñaan bu fekkee ne abonné goo ci pass bi abonné ngir mën a di gën a topp suñuy vidéo. vidéo bii ñu dugal ngay seetaan bu fekkee ne neex na nga sem ko te partage ko say xarit mu gën a yaatu, ndax mboolem vidéo yi ni dugal fii yëpp ay vidéo yi njëriñ kese la te njëriñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne. di la wax mbokk yi nga xam ne dañoo bëgg a bokk ci groupe whatsapp bi, mën nañu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28. incha allah rabbi groupe bi rek am na ay sart yuñ ciy bokk, képp ku ñu contacter rek dinañ la wax sart yi incha allah. di wax garab yi kàttan muy garab yi mutxam yi di garab yu baax yi lool, disponible na jamono ji ñu wax ak yéen. képp ku siy rek mën nga ñu contacter. kon mbokk yi taslama sax samu boo ko wàññee mi ngi nekk 8 araf. 8 araf yi benn bu si nekk am na turu yàlla bu muy jàpp, benn bu si nekk am na dalsam bu muy jàpp, am na ay doom. xëy na yaatal gi dëgg-dëgg du xaaj ci vidéo waaye dinañ ci dikk ak vidéo boppam. waaye képp koo xam ne yàlla dafa dogal nga bëgg lii di xaalis lu tàqoo ak yow, dee ko faral di wérdu yaa taslama sax samu. boo ko mënee wérdu 175 lim bu baax la. boo ko mënee wérdu 55 fois lim bu baax la. boo ko mënee wérdu 111 lim bu baax la. boo ko mënee wérdu tamit 1111 lim bu baax la. waaye di ko wérdu rek lu am solo la. boo koy wérdu lii di xewal dina la yomb. boo koy wérdu bu fekkoon ne da nga àndoon ak faru rab wala caru rab, incha allah rabbi da ngay taqali ko ak moom ca na mu gën a gaawee. du ay waxantu waaye ay mbir la yoo xam ne boo ko tàmbale woon a def yow mi koy def bala yàgg diir bu gàtt di nga tàmbale di gis résultat bi ci lu gaaw a gaaw. kon xam naa ku ci bëgg yeneen leer yu gën a leer rek mën nga ñu contacter ci whatsapp bi incha allah ñu gën ci waxtaan. kon xam naa fii la ñuy yem ak yéen di la wax yow mi bëgg a def lu listixaar mën nga ñu contacter ci numéro bi incha allah rabbi. yow mi abonné gun ñu ngi lay ñaan nga abonné. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.